أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار جعلهم معاضن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. ñi ñëw ak yéen incha allah ci sun Bawdatul Madiya bu Imaam Bushayri ñu war a tàmbale tey incha allah ci alfasl athalis buntu ñetteel mi ngi wax nag fi mati nabii sallallahu alayhi wa sallam. buntu ñetteel bi mi ngi wax tagg gu muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waxoon na ci bunt bi ci gannaaw ni wala tazawwatu xabla almawti naafilatan wala musalli siwa fardi wala masum. yóbbaluma njëkk may dee benn naafile julliwuma lulu sama faata wooruma lulu sama faata. loolu nag bu ma ko defee zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadama udurra min warami. mi ngi def li ñuy wax commencé dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moo koy yëkkati woon. waaw bu fekkee julliwuma lulu sama faata wooruma lulu sama faata kon zalamtu tooñ naa. waaye zalamtu bàyyi naa lan laa bàyyi sunnata man sunna ki nga xam ne axyaa moo daan dundal zalaama lëndëm gi ki nga xam ne moo daan dundal lëndëm gi ilaa ani shakkat jëm ba tawat xadamaawu ñaari ndëggam durra lor mi war a mi ngir neew yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëpp daanañ tëdd mu taxaw di allah akbar assalaamu aleykum ba ñaari tànkam yooyu neew yi. Aïcha ni ko xanaa yàlla waxul ni la jéggal naa la sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. mu ne ko Aïcha afala akuna abdan shakura. waaw yàlla bu ma defalee lu mu defalul kenn ndax war ma ko jaamu bi nga xam ni kenn jaamoo ko sante ko. kon Imaam Bushayri bu fekkee julli ma lul sama faata wóoru ma lul sama faata kon def ma naafile kon bàyyi naa ki nga xam ne sunnat ki nga xam ne moo daan dundal guddi gi ba ñaari tànkam yi neew yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa shadda min saxabin asaahu wa tawa taxta alxijaarati kasaan mutraf al adami. sallallahu alayhi wa sallam daana xiif war a naafile te yorul sax lu mu lekk te mooy ngeen di mbindeef mënoon na lekk lu ko neex naan lu ko neex dégg nga moo tax saxaaba yi ñëwoon na ci moom dafa jàmbat ku ne mi ngi jël benn xeer takk ci biiram ndax bu sa biir tàngee te amul dara lu ci nekk boo jëlee xeer takk ci day wàññi tàngaay yi. ku ne dafa jàmbat uñi biiram mu nekk benn xeer moom mu uñi biiram ñu fekk ci ñaari xeer. moo tax wa shadda daana takk mi saxabat ngir xiif ashaawu ay baljatam wa tawaa mu lem taxtal xijaarati ci suufu doj yi kasaan ci leggem mu tarafal adan boo xam ne aji nooy gi der la. mooy daana jël kaalaam gu tedd googu def ci doj jël leggem yi takk ci ba mu dëgër ngir maa taxaw jàmm yàlla. te jamono yooyu waraawadatul jibaalu summa min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shaman. jamono yooyu waraawadatu doon na ko sàkku al jibaalu doj yi summa yëkkatiku min dahabin pour ñu nekk wurus an nafsihi ñeel ko fa araha mu wan leen ayyama shaman wund ci dumo yi. doj yëpp ni ko yàlla jox na malaaka mi yor doj yi ndigal nee na boo waxee ñun ñëpp ñu nekk wurus ñeel la ñu nekk wurus ñeel la. moo tax Jibril mas na ñëw wàcc wax ko loolu ne ko yàlla jox na doj yi ndigal pour ñu nekk wurus ñeel la. mu ne ko yaay Jibril ad-dunya daaru man laa daara la. yooyu Jibril kër àdduna kër ak ku amul kër la. wa maalu man laa maala la. alal ak ku amul alal la. yajma'uha man laa aqla la ku amul xel rek moo koy dajale. moo tax sallallahu alayhi wa sallam àdduna yitteelu ko woon. moo tax daana toog ñaari weer cin du takk këram tàndarma lay dundi ak ndox te mooy ngeen ji mi def boo ko neexoon këram dara dafa manqué. loolu nag roy waaye la bu ñu war a roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu loru gi mu loru te mënoon a bañ a loru wa akkada zuhduhu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al-idami. yenn saa yi nit loru te fekk dafa ñàkk pexe ni damaa dëdd àdduna fekk àdduna moo ko dëdd
waaye dëddu àdduna dëgg-dëgg mooy dëddu àdduna te mënoon a jekku àdduna waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko neexoon toog rek ni doj yëpp nekk leen wurus ay wurus yu bëri moom alal ji dul jeexal waaye àdduna yi teelu ko moo tax waa kadat loolu moo gën a feddali zuhduhu dëddoom fiyaa ci àdduna daruratuhu loru bi mu loru ci mënoon a bañ a loru inna darurata na ko lor nag laa taatu du jalgati àla idami ku yàlla ñoŋeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam maazum la kon munta ñëw ci àdduna itam àdduna mën kaa lor kon àdduna munta lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax muñ nga ko yàlla defe rek dëgër nga ko yàlla defal yàlla tànn loo na ko sax nekk yonente buur ak nekk yonente baadoola mu tànn nekk yonente baadoola yenn saa yi mu am yenn saa yi mu nekk moo tax imam Bushayri wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam tuxriji dunya min al adami wa kayfa tad'u nan ngay woowee ila dunya jëm ci àdduna daruratu man loro ki nga xam ne lawlaahu bu du woon a moom lam taxruj du génnee dunya àdduna min al adami tukki ci ñàkk am jëm ci am nan ngay woowee loro ki nga xam ne bu du woon a moom àdduna du jóge ci ñàkk am jëm ci am yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind àdduna ndax sunu moom si la xaaj may wax na ko wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa alxabibu wa awjada nag baaxil xalqa takrima ubbihi ngir yàlla dafa amal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir moom amal leneen lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yonent bi leneen lu dul yonent bi àdduna ci la bokk kon mënut a ñëw ci àdduna mën koo lor moom sallallahu alayhi wasallam kon ma ngay dugg ca li ko taxoon a jokk yu jëkk yi ay gazal la rek la mu ni muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajam nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naam huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtaan mu ni muhammadun sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidul kawnayni mooy sangu ñaari nekk teef yi àdduna àllaaxira ñaari nekk teef yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang dégg nga wala àdduna àllaaxira wala safara ak aljanna ak yépp sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang waaye wa thaqalayni ak ñaari dijji bopp ñi mooy nit ak jinne li yàlla wax ne ayyuha thaqalaan nit ak jinne ñoom ñi attan mission bi yanu ko ñaari dijji bopp ñi ñoom ñëpp nag sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang wal fariqayni ñaari kuréel yi itam mooy seen sang kuréel yi ban ak ban la min urbin ko ci arab wa min ajam ak ajam kulu arab ak ajam nga arab ak ajam yëpp sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang kon kay mooy sangu ñëpp kon mooy comme mooy sangu ñaari nekk téef ñi àdduna àllaaxira mooy sangu ñaari dijji bopp ñi mooy nit ak ginne mooy sang ñaari kuréel ñi mooy arab ak ajam ñëpp sallallahu alayhi wasallam mooy seen sang moo tax màggal gi ñu koy màggal ci guddeem yu tedd yi ak guddeem ngañ jëm day na ñu ciy coow waaye kenn waru ci coow da ngay xool sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mel ci yow rek koo bëggul doo ko màggal moo tax boolem koy compter itam say ba nga tey ndax iblis jooy na ay jooy bokk na ci ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko màggalaat guddeem ñëw ñu di ko màggalaat yow nga di ci naan andi leen ma dël léegi mel noonu war ngaa xool sa bopp de si la xaaj may wax na ni kere ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo iblis jooy na jooy yu métti wa ranna iblisu li mawlidihi wa xiina ixbaatihi wa laxni wa rajani wa hakaza ranna aydan xiinama natalat ummul kitaabu ala xeyril wara xakami waaw kon jooy na jooy yu métti comme mu desuwaat yi ñuy màggal bisam nag nga indi leen ma dëli rek nangam jar naa tey de suñ tubaab lu mu wax maanaam màggal guddi gi yequlu na li jënnati waaw maanaam daf ñuy womal bañ dugg aljanna ci màggal guddi gi kon nabiyuna al amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naam nabiyuna suñu yonente boobu al amiru mooy digle la yàlla digle nahi mooy tere la yàlla tere fala ahadun déet kenn abara di gën a baax fi qawli la ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam minutu ko ci moom wala naam du jàggi naam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nee laawam laa gënu koo dëgër yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nee naamam benn naam gënu koo dëgër kon mooy suñu yonente bi nga xam ne dañuy digle lu baax diñ tere lu bon bu nee laa gënu koo dëgër bu nee naam gënu koo dëgër ndax laawam mooy laaw yàlla naamam mooy naam yàlla huwa alhabibu allati turja shafaatuhu li kulli hawlin
min al ahwaali muqtaan huwa al habibu kooku mooy soppe yàlla alladi mooy ki nga xam ne turjaa def na yaakaar shafaatu ak rammam ëllëg yawm al qiyaama wax na ni aadamun wa ma siwaahu taxta liwaay aadama ak ñi ciy gannaawam yëpp ñu ngi nekk sama suufu drapeau ëllëg yawm al qiyaama mooy shafaatul kubra kon huwa al habibu alladi turjaa shafaatuhu li kulli hawlin ñeel bépp ci tànge muqtaam bay bëtanti min al ahwaay tukki ci tànge yawm al qiyaama fa nga xam ne kenn talul kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fay ràmm waaw yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi ndax ku nekk da ngay tal sa bopp li kulli imri'in minhum sha'nun yughnihi kon sallallahu alayhi wasallam moom daa ilallahi moo woote jëm ci yàlla fal mustamsikuuna ñuy jàpp bii ci moom mustamsikuuna ñoo jàpp bi hablin ci buum gi nga xam ne ghayra munfasimi nekkul sax luy xerañ ci ko bay dagg nee na moo woote jëmale ci yàlla xam nga woote jëmale sa bopp ak woote jëmale ci yàlla bokkuñu yonent bi daa woote jëmale ci yoonu yàlla ñi jàpp ci moom nag ñoo jàpp ci buum gi nga xam ne nekkul sax luy xerañ ci ko bay dagg du dagg mukk may hablullah moom sallallahu alayhi wa sallam faaxa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami faaxa kawe na annabiyina yonent yëpp fi xalqin ci bind moo leen gën a rafet bind wa fi xuluqin ak jikko moo leen gën a rafet jikko ba yàlla tagg ci alquran wa innaka la ala xuluqin azim walam yudaanuhu jegewuñu ko sax fi ilmin ci xam-xam wala karami di jaageen tedd nga ak tabe yonent yëpp ak li ñuy baax baax sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a rafet bind moo leen gën a rafet jikko jegewuñ ko ci xam-xam jegewuñ ko ci tedd nga ak tabe yonent yàlla Yuusuf rafetoon na bañ di ko sàkko waaye taar ga bokkut a taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak hayba kenn xalaatul di ko di ko jege waaw dafa ànd ak hayba waaw xool jant bokkut ak xool weer walam yudaanuhu fi ilmin wala karam wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rashan min adyami am na ñuy def garfan min alyammi aw rashan min adyami wa kulluhum ñoom ñëpp multamisun way sàkku lañ min rasulillahi tukka ci yonent yàlla Muhammad garfan ak tànqin min alyammi ci géej wala min albahri ci géej aw rashan wala ñeer min adyami ci waam gis nga bu fekkee léegi da ngaa dem ba ci géej ba tànk fi benn tànk mooy xam-xam yonent yàlla Muhammad mooy teraangaam la ca mooy xam-xamu yeneen yonent yi ak seen teraanga la ca des ci géej ga mooy xam-xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy teraangaam kon faaxa nabi yi waaye itam bu fekkee dafa taw bu bëree bëri taw bi nga xam ne waame yi foo toll di ko gis nga tànk ci waame benn guux da nga yàbb ko sa loxo mooy xam-xam yeneen yonent yi mooy seen teraanga la ca des mooy xam-xam yonent yàlla Muhammad mooy teraangaam kon faaxa nabi yi wa waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shakati al-hikami fa huwa allati tamma ma'nahu wa suratuhu summa istafaa habiban bari'u nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharu al-husni fihi ghayra munqasimi moo tax wa waaqifuuna way taxaw lañ ladayhi ci yonent bi inda haddihim seen daytal mooy fi ñem fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé fa la tàmbalee min nuqtati al-ilmi tukki ci tomb xam-xam aw min shakati xikam yi wala tukki ci maskab xam-xam xikam gis nga boo jëlee xam-xam yépp nga dayee leen jël ci benn tomb séddale ko yonent yi mooy seen teraanga mooy seen xam-xam la ca des ci xam tomb ya mooy xam-xam yonent yàlla Muhammad mooy seen teraangaam kenn xamul fu mu yem gis nga boo jëlee xam-xam xikam yépp nga jël ci benn maas séddale ko yonent yi la ca des ci yeneen maas ya mooy xam-xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy teraangaam kon faaxa nabiyina fa huwa alladi mooy ki nga xam ne tam mat na maanaahu biiram wa suratahu ak bitteem yonent bi sallallahu alayhi wasallam biiram mat na bitteem mat na su mastafaaw topp mu doog koo tànn nag baari on na sami kii sos mbindeef te ma yàlla habiban def ko mu nekk soppe xam nga habib bokkut ak xalil ibrahima xalilullah waaye muhammad nag habibullah habib moo gën a foor xalil kon biiram dafa mat moom sallallahu alayhi wasallam bitteem mat borom bi tabaraka wa taala tànn ko mu nekk soppeem munazzahun kuñ sellal an sharikin walis ñu di ko bokkaale fi maxaasini ci taaram fa jawharul xusni wurusu taar fii ci yonent bi xayra munqasim nekkul yu séddali ko dafa mel ni ñu ko sellal moom sallallahu añu wasallam ci wurusu taar bu fekkoon ne taaram boobu dañ koy nurule wurus dafa mel ne wurus woowu ñu bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko bindee pare binduñu ci keneen ku bokkut ak moom moo tax fa jawharul xusni fii xayra munqasim nekkul luy séddali ko fañ ko bindee bindewuñu fi keneen imam Bushayri daa ma adaatu nasara fi nabiyihimi waxkum bima chita madaan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min idami fa inna fadla rasulallahi
laysa lahu haddun fa yu'rib anhu naatiqun bi fami mu ni daa na nga bàyyi maa lay xam ne addaatu woote woon ne ko nasaara nasraani fi nabihim seen yonent yi liñ doon wax naan Isa doomu yàlla la wala mooy ñetteel yàlla yeeg yu mel noonu bu ko wax mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu bokk tëg loolu ci wax ju rafet rek mën nga askan yonent bi moo tax imam Bouchayri mi wax naan dafa ëppal maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu way rafet ak maanaam caq bi lu mu rafet mën kaa lonkol xam ni yàlla na lu ko waaw ku yàlla tagg keneen koo tagg ci tagg itam la moo tax ma sudi xaj may di wax ca laamiyam bi ni naruumu sanaa al Mustafa baadama ata sanaaun min al hadi alayhi jamilu ñoo ngi tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba ko yàlla taggee yàlla mu jëkk tagg yonent bi moo jëkk ni ko wa innaka la ala xuluqin azim moo tax keneen ku tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ko tagg ginnaaw ba ko tagg yàlla taggee pare moo tax mi ni wax kum na nga atte bi ma chita ci lu la neex mataan ci tagg fii ci yonent yi waaye wax takk mi na nga ko xereñe tagg bu la neex ci tagg bu rafet rek na nga ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye na nga ko xereñe bu wax mukk doomu yàlla la wala yàlla la wan suuf na nga askane ila zaati ci jëmmum yu tedd ji ma chita lu la neex min sharaf yu tedd nga askanel ci jëmmam ju tedd loo neex ci la nga xam ne mooy tedd nga wan sut askanel ila zaati yi jën ci jëmmam ju tedd yi moom sallallahu alayhi wasallam ma shi'ta loo neex min sharaf yi ci tedd nga wan sum na nga askane ila xadri yi jëm ci darajaam ji ma shi'ta loo neex min aizami ci màgg ndax fa inna fadla rasulillahi naka gënal yonent yàlla Muhammad laysa lahu dédd ko ñal xaddun daytal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngëneelam amul fu mu yem fa yu'rib ba ñuy leeral anutu ko ci moom naataxul aju tudd bi fami ci gémmiñ ba gémmiñ mën koo leeral kenn xamul ngëneelam xam nga la tax kenn xamul ngëneelam xaq qadrihi darajaam la kenn xamul kul yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ni law nasabat qadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yutaa daari saliman lam yamtaxina bima taayal xuqula bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi ayal wara famu maanaahu fa laysa yura lil xurbi wal bu'di fihi xayramun fahimi wala xayramun fahimi dafa ni darajaam ci la kenn xamul kurul borom bi tabaraka taala law naa sabat bu ñu askanale woon tollale xadruhu darajaam ci yàlla aayaatuhu ak ay kawtéefam ay zaman ci màgg axyaa dana dundal ismuhu turam xiina yutaa saa boo woowee daari sa rima mi way fënax yi yax ci bàmmeel gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kawtéefam yi mu def ak lu màgg-màgg bu fekkoon ni dafa yemaan xam nga kawtéef mooy yu zaahir yi baatin ba ko yàlla nëbbal la nga xam ne mooy xadroom bu ñu yemoon ñoom ñaar boo jubee bàmmeel ni ko jógal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu mu fa yàgg-yàgg bu jóg waaye xadroom la kenn xamul ci yàlla kullu yàlla ndax wax nañ ni njëkk yàlla di bind kaw na bi xefe xef bu nekk yàlla dana yéegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri junni martaba ba yàlla bind yonent yi bañ jàll xefe xef bu nekk yàlla dana yéegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri junni martaba mu yéeg ba yonent bi ñëw ba mission jeex xefe xef bu nekk yàlla dana yéegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri junni martaba ba nit ñi jóge fii ñii dem aljanna yàlla boole ñu ci ñii dem safaan ba xefe xef ku nekk yàlla dana yéegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri junni martaba maanaam martaba yooyu yàlla di yéegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag kenn xamu ko loolu nag mooy baatin bi mais zahir mooy kawte fii mu def te kawte fii sax wax nañ ni mi'sharul i'shari lam yudrak wala ñu sëñ maanaam fukkeelu kawte fii boo koy jéem a lim sax mënoo ko lim kawte fii bokk na ci li ci gën a yéeme mooy alquran karim bi ko yàlla jox léegi nag xadaroom boobu kenn xamukul yàlla ñu ne mu ni xadaroom bu fekkoon ne yem ak kawteefam boo jógee bàmmeel ni ko jógal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam day jóg waaye xadaroom la kenn xamul sallallahu alayhi wasallam moom nag bëgg gi mu bëgg xeetam moo tax lam yem taxinaa nattoowuñ bi maa ci la nga xam taayaa dana lotula al uqula xel yi bii ci moom xirsan ngir xiraale naa ci ñun moo tax itam ñun tam falam nartab sikkuñu li yàlla moo ko yónni wala nahimu ëppaluñu ba ni yàlla la gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi luñ lu ëpp suñu xel bu ñu andi loolu lu ëpp suñu xel ñu waxal ko lu ëpp yonent yàlla Isa xam naa dafa andi lu aw xeetam ñu waxal ko lu ëpp waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam andiwul lu yóbbu suñu xel moo tax itam ñun tam sikk sàkkawuñ ni yàlla moo ko falam nartab sikk sàkkawuñ ni yàlla moo ko yónni waaye nag ëppaluñ ba ni yàlla wala doomu yàlla déedéet ndax li mu andi moo tax dafa yóbbuwul suñu xel moo tax lam yem taxinaa natawuñ bi ma taayal uqula ci li nga xam ne dana lottaloo suñuy xol bi ci ñun suñuy xel xeesan ngir xiraale naa ci ñun moo tax falam nartab sikk ñun yàlla moo ko yónni wala nahimi ëppaluñ ba ni yàlla la aya ay lottaloolu alwara mbindeef yëpp fa am maanaaw dégg xam maanaaw bi maanaaw yonent bi kenn mënu ko xam kul yàlla
fa laysa yura dénti ko gis lil xur bi ñeel ko jege wala boo dak ku sore fii ci moom gayra mun fahimi lu da ngaa wedem mooy koo jege daan dund ak moom ak koo jegewul ñëpp ñoo ci yem kenn mënut a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kul yàlla moo tax saxaaba yi nga xam ne bi ñu daan dund ak moom sax wax nañ ne takk ndeer yonent bi lañ gis takk ndeer yonent bi lañ gis waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ka shams tadharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukilu tarfa min amami wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatuhu xawmun niyamun tasallaw anhu bil xulumi fa mablaghul ilmi nag fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim mu ni sallallahu alayhi wasallam li tax mu ni ku ko jege mënu koo xam ku ko sore mënu koo xam ka shams daa mel ni jant tadharu boo xam ne dana feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët min bu'din tukki ci sore saghiratan mu nekk ndaw jant ak li muy sore ak li muy ndaw ndaw mënoo ko xool jàkkaarloo ay minute te gëmmuwoo wa tukkilu dana te lottuloo tarfa gis pep min amami jàkkaarloo jant ak li muy sore mënoo jàkkaarloo moom di ko xool te xefoo sallallahu alayhi wasallam nag jant la dégg nga wa kayfa yudriku déet di jot fi dunya ci àdduna xaqiqatuhu dëgg-dëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma nit ñi nga xam ne ni yaamoon dañuy nelaw nit ñi nga xam ne tasalaw danañu niis lu anatu ko ci bir xolam ci génn nit ñi nga xam ne bu tëddee guddi génn sax mën nañu ko fàtte kon mënuñoo xam kan may sallallahu alayhi wasallam yàlla rek moo ko xam bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam baax fii nag ci la gat bi mu ne fa mablaxul ilmi sama jotuwaay xam-xam fii ci yonente bi annahu ne ko basharun bi def la wax nañ ne ku fi àgg gat ku fi àgg gat sama jotuwaay xam-xam kon koy jotuwaay xam-xam fala àgg fii ci yonente bi annahu ne ko basharun bi def la yonent bi ni ko àggaleel mu ko mënuma àggale yonent bi ni ko wa annahu kooku nga naan mbindeef la da waaye xayru xalqillaahi moo gën ci mbindeef yàlla yi kullihim ñoom ñëpp nga Sëñ Tuubaa ba mu ci àggee dafa ne fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun waaye wa annahu ne ko duunahu yées na ko aqlun xel wa afkaarun ak xalaat xel mënu ko xel ak xalaat mënu ko jàpp ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko fii nekk wax nañ ne fi la ko raaye mu wér mu continuer li nga xam ne mooy xasida bi wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihim wa kullu ayin bépp kawte ata boo xam ne dikk andi na ko ak rusulu yonent yi alkiraam ya ji tedd biha ci kawte fa innama xam ne itasalat mi ngi jokk min nuurihi tukki ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñoom bépp kawte bi nga xam ne ab yonent andi na ko mi ngi ko andee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu lu woon moom du xam loolu sax ba di ko def fa innahu naka sallallahu alayhi wasallam shamsu fadlin mooy jant ngëneel hum ñoom yeneen yonent yi kawaakibu hay ñooy biddéew nag yuzhir na danañu feeñ anwaaraha seen leer li naas ñel ñi fi zula bi ci lëndëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mel ci yonent yi mi ngi mel ne jant ci biddéew bëccëg bi biddéew yaa ngi fi de waaye jant bi tax kenn du ko gis sallallahu alayhi wasallam mooy jant bi moo tax mu ne biddéew yuzhir na anwaaraha li naas fi zulam biddéew bala moo génnee li nga xam ne mooy leeram rek guddi dafa jot ba mu lëndëm akrim bi xalqi nabiyin daanahu xuluqun bil xusni mustamilin bil bishri mutasimi akrim na nga yéem ak tedd bi xalqi nabiyin ci bindu yonente bi nga xam ne daanahu ñoo ngeen na ko xuluqun jikko yéemal ak tedd ci nga xam ne bindu yonente bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne li nga gën a rafetal mooy jikko jë daana wax naan allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsana xuluqi yàlla comme ni nga rafetale sama bind yàlla na nga rafetale sama jukko noonu bil xusni ci taar mustamili boo xam ne aji làmboo la bil mutasimi aji mandarga wala itam bil bi ci bëgg jukko yooyu nga xam ne dafa làmboo ak li nga xam ne mooy taar li nga xam ne mandarga wala li nga xam ne mooy ak mbëgg mooy jukko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yaram woowu nee na ka dahri fi tarafin wal badri fi sharafi wal bahri fi karamin wa dahri fi himam كأنه وهو فرض من جلالته في عسكر حين تلقاه في حشم كأنما لؤلؤ المكنون في صدف من معضني منطق منه ومبتسم نيجا لطيب يعضل تربا دما عصمه طوبى لمنتشق منه وملتسم نيجا نينا صلى الله عليه وسلم كذاري كم فلور في طرف كي نوي والبدر كم وير في الشرف كي تدغ والبحر كم جيج في كرامي كي تبه wa dëhri comme jamono fii himam ci yitte ku tàgg da ko gën a kawe sallallahu alayhi wasallam nee na ni mu mel ci nooy nee na mi ngi mel ne fleur ni mu nooyee boo tojee fleur ca biir na mu nooyee noonu la sallallahu alayhi wasallam nooyee comme weer ci tedd nga waaye comme géej ci tabe géej la muy génne ci ay jën yu mel noonu te du jeex mukk nee na sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a tabe
dañoo amul lu gën a tabe géej waaye sallallahu alayhi wasallam moo gën a tabe géej jamono ni mu amee yitte noonu la sallallahu alayhi wasallam amee yitte ndax bu bëccëg demee guddi ñëw bëccëg demee guddi ñëw innal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin adnayahu lil bila noonu moo amee yitte sallallahu alayhi wasallam moo ko ëpp yitte ka annahu dafa mel ne ko moom ba mu yàgg mu ne dama ne ka annahu sax waaye wa huwa moom laa wax fardul kenn la min jëlaalati ci màggam sallallahu alayhi wasallam ni màgge kenn rek la fi askarin ci lël xëy na talxaaw boo dajeeg moom wa fi xasami ak ci njaboot ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo dajeeg moom ca xare ba ñëpp seen kanam ñëkk sensé ak nga dajeeg moom ci njaboot ga ñooy am kanamam noonu lay leer xam nga yenn saa yi maanaam ki nga dajeeg fekk ci biir këram maanaam ci ay njabootam wër ko na kanam ngay leer du bokk maanaam ki nga xam ne da nga koy fekk ca xare ba sallallahu alayhi wasallam nga fekk ca xare ba nga fekk ca këram ba yam kanamam noonu lay leere ka annahu huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaaw wa fi xachami ka annama lu'lu'ul maknuunu dafa mel ne wur suñ kaske fi sadafin ci sadaf ba min maadinay mantiqin moo nekk ci ñaari mbell tudduwaayam mooy ñaari tuñam minutu ko ci moom wa mubtasami ak bu muuñee sallallahu alayhi wasallam bu muuñee ba bëñam yooyu di feeñ daa mel ne wur suñu xam ne dañ koo dencoon ci benn boîte bàyyi ba mu naaj ngay ubbi ko noonu muy melaxe nee sallallahu alayhi wasallam noonu la ay bëñam di melax mais ka annama lu'lu'ul maknuunu daa mel ne wul suñ kaske fi sadafin ci sadaf ba min maadinay mantiqin moo tukkee ci ñaari mbell tudduwaayam minutu ko ci moom wa mubtasim ak muuñee mooy bu waxee rek waaye nag laa tiiba yaatilu turban damma azamuhu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi laa tiiba dit parfum yaatilu di yem ak turban suuf bi nga xam ne damma sàppe ne azamuhu yaxam dégg nga nee na suuf sañ ko denc moom sallallahu alayhi wasallam parfum ba fay génn benn parfum melul na moom moo tax daana wax naan ma bayna minbari wa rawdati wa ma bayna rawdati wa minbari rawdatun min riyadil janna diggante sama xabru ak sama kii bi benn jardin la ci jardin aljanna yi waaye fañ ko denc daal parfum ba fay génn benn parfum melul na moom mu ni tuubaa texe li muntashiqin ñeel na ko ci fóon minutu ko ci moom wa multasimi ak ku ca muucu mooy fóon ak gémmiñ wala fóon ak muucu ko ci li nga xam ne mooy gémmiñ muucu gémmiñ wala fóon ci bakkan mooy tuubaa texe li muntashiqin ñeel na ko fóon mu del ci bakkan bu minutu ko ci moom wa multasimi ak ki nga xam ne da koo muucu dégg nga kon daal nii la taggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt bi nga xam ni mi ngi ci doon jàngale fi matihi sallallahu alayhi wasallam mu góorgóorlu ci loolu tagg ci sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bunt bi nga xam ne ku bëgg a jaar àgg ci yàlla fi ngay jaar moo tax mag ñi mën nañ ni fiñ jaar ba àgg ci yàlla ak seen mbir yi nga xam ne day continuer te dagg ba yomal xiyaama bokk na ci bëgg gi ñu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo Seydi Xaaji Maalik wax na ci Sëñ Tuubaa wax na ci dégg nga raamal wara naylu fadlan musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi gharraru fa mamlaxul ilmi fihi annahu basharun wa annahu dunahu aqlun wa afkaru fala taqisu ibn abdullahi bil fadla inna al kawakiba yukhfiha sinimaaru suñu xaaji may wax na ni ahdattu hubba rasulillahi mahsharati likay yulaghiyani min awli zulami li ma préparé ëllëg yawmal xiyaama mooy sopp gi ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag foofu lañ jaar ñun tam yàlla defal ñu ci loolu suñ jort yàlla bëgg lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni man ahabbani kaana ma'i fil janna ku ma bëgg sopp ma ëllëg yawmal xiyaama maag yow ñooy bokk loosuma ci aljanna yàlla na yàlla defal ñu ko hada billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh